Dakar mbokk ñu ngi leen ziar wala ñaanal leen jàmm yéen ci Guyaar TV tey la altine ñeent fan ci weeru novembre 2024 10h49 ñëw ci xibaar yi dañ koy dooree Sud Quotidien mi ñëw ci violence bi nga xam ne moo am ci kii bi élection législative yi te campagne bi nga xamante ne ci waa Pastef doon nañ ko amal fële ca Koungheul ba ñu attaqué woon la ci te Bassirou Diomaye Faye génnoon doon ci wax moom nag mi nga woo way politique yi pour ñu nekk ay responsable nga xam ne moom Diomaye ni ko journal bi bindee mooy jàmm la wootee bu këré yi muy Aline Ndao moom nag wax na ci l'Observateur indi ay révélation yu garaaw ba wax na ci sax ci li nga xamante ne si mooy 1000 milliards yi ñu fekkoon ci benn compte te Ousmane Sonko waxoon ko moom wax na tamit ñi nga xam ne buñ sàccee xaalis nuñ koy rawalee lu bëree bëri moom procureur Aline Ndao ñëw na ci xam naa xibaar bi des na ko gën a yaatal. Ousmane Sonko mi nga xam ne bis bu ñu leen joxee majorité fële ci assemblée loi d'amnistie bi des ko neenal maanaam loi bi nga xamante ne wooteeloon nañ ko ba neenal lu bëree bëri li ñu doon toppee ñu bëri loi boobu nag kii di Ousmane Sonko nee na bis bu ñu leen joxee majorité loi boobu des koy neenal. Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi woo ministre de la justice pour mu indi enquête ci violence yi nga xam ne am na ci campagne bi waaw moom nag ba mu dénkee ministère de la justice mbir mi moom nekku fa di def xaaj ak seen moom da caa tëdd njaaxaane rek da ne parti boo mën a bokk ak foo mën a bokk maanaam ne yoon leeral mbir mi képp ku ca jàpp ñu teg la ay daan. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne lii keroog bi nga xamante ne mi ngi jàkkaarloog waa réew mi keroog aljuma nekkoon fii ancien président bu Sénégal moom nag nekk ci coalition bi di takk wàllu génne na lu toll ci 1 milliard 104 millions yoo xamante ne ci da ko jàppale ay farandoom nga xam ne ci daanaka génne na benn enveloppe boo xamante ne ci maanaam enveloppe bi ñaari millions moo cay nekk ñaari millions yoo xamante ne ci chaque commune lañ koy jox. ba Pastef moom mi ngi jël ay menaces di ko teg ci ñi nga xamante ne ci ñooy wax ci coowal général Kandé waaw mu ne loolu dañ koy politiquer te képp koo xamante ne ci yaa ngi cee wax nag su dul noonu. wala nga cee wax ay wax ju ñaaw moom danañ la envoyé prison bu Rebeuss ki xam ne lii nag mooy Ousmane Sonko ba mu waxee loolu nag Cheikh Yérim Seck nee na ko ne bu fekkente ne man maa tax ngay wax man la ma wax duma ci dindi lu toll ne tarafatal ayn. Kii di banque mondiale nag génnee na xaalis bu bari pour jagleel ko ñi nga xamante ne ci ñooy sinistré nekk ca fleuve bu Sénégal te ndox mi nangu woon seeni dëkkuwaay fële ca Matam njàpp Bakel 1 milliard nag. la banque mondiale 1 milliard virgule 149 milliards pour jàppale leen. irrégulière lu toll ci téeméeri nit ak juróom-benn fukk wala téeméeri nit ak juróom-ñett fukk yoo xamante ne dañoo réer ñoom nag ñu ngi fi jóge woon lu toll ci fukki fan ak ñaar ba léegi ñu ngi déparé woon Jifeer waaw ñu ne fukki fan ak ñaar yoo xamante ne ci gisuñu leen. mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal di leen ñaan ngeen abonné te partagé xibaar yi fi lañ koy yemale jërë ngeen jëf.